ci ndigalu xalif général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour abona u hadrati tijaniyati section bu Jolof seen coordinateur di Madiama Sambu coordinatrice di soxna Umu Kalsum Ndiaye ñooy àndandoog mbokku juliti mbokku taalibe yi di leen yëgal xadra bu Jolof ren nag may 4e édition bi jàpp nañu ko kañ la aljuma tolloog le 3 janvier ñu koy amal foofu ci Afe Jolof muy am nag ci teewaayu sunu Serigne Pape Abdou Sy bu Serigne Maodo Sy Dabakh moo koy teewee waaye tamit ñu ci seentu teewaayu alxaaji Dudu Kenn Mbay bu Tiwaawan bés boobu nag ñu koy yëgal waa abna wa hadrati tijaniyati Serigne Fata Sarr Serigne Cheikh Tidiane Sy xalifa bu Mérina Sy Serigne Omar Sy Mérina Sy Serigne Cheikh Fati Ñang xalifa bu Nget Serigne Mburi Dia xalifa bu Mbëlëxe Serigne Mandiop Sy xalif bu Sine Abdou imam Tafsir Ngagne imam bu Afe Umaru Ñang chef de village bu Afe El Hadji Baara Ñang